chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ñu commencé kook Sud du Quotidien bi dellusiwaat ci élection locale yi ñu génn ak jafe-jafe yi nga xamante ni moom la àndaloon yéenekaay bi ñu xam ne la ñu sedd woon ci liste ya moo di respecté wuñu woon parité bi maanaam jigéen ñi gisuñu woon seen bopp ci liste yi yéenekaay bi ñu xam ne ci communal bi comme ci départemental bi bari na ci ay liste yoo xamante ni respecté wuñu parité bii ba sax Ababacar Fall bokk ci GRADEC di xam ne ci biir yéenekaay bi ne li ni mel nag lu ñu war a jubbanti la pour beneen yoon ndax parité bi bokk na ci charte yi nga xamante ne ni moom la ñuy defaree suñu liste électorale yi enquête yéenekaay xolliwaat góom bi nga xamante ni moom l'élection locale yi ñu génn amoon yéenekaay bi ne gannaaw parité bi nga xamante ni ñëpp seetlu nañu ne bëri na ci ay liste yoo xamante ni respecté wuñu ko teewul def nañu élection yi ba génn ci waaye li jaaxal ñëpp moo di bëri na ci ay communes yoo xamante ne ni am na ci yenn ci ay conseils yoo xamante ni parewuñ pour assister ay réunion ci mairie yii yéenekaay bi dañoo xamal ne ak lu ci mënti xew moo xam adjoint maire la moo xam ay conseillers ku ci toog lu tolloog 3 mois demoo assister benn réunion nañ laa war a génne ba mu set wéeg ci jàpp na yow da ngaa démissionné Walf Quotidien moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko retrouvaille bu mag bi nga xamante ni ki tey jii ñoo ngi koy xaar ci suñu stade bi nga xamante ni dañ koy inauguré yéenekaay bi ne xew mi day dana neex lool dana xumata dina bëre autorité yoo xamante ni danañ ci teew waaye ñi ci nar a absent dëgg moo di leader yi Yewwi Askan bi yi nga xamante ne nii commencé nañoo gis mbiru politique ci yëf yi yéenekaay bi des soit ci parrainage bi nga xamante ne nii def nañ ko Maître Abdoulaye Wade Macky Sall jël turu stade bi tuddee ko Maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi ñu xam ne ki ciy gagné dëgg moo di doomi Abdoulaye Wade bii di Karim Wade ndax yëf yi politique dëgg moo nekk ci ginnaaw Le Quotidien yéenekaay di ko dëggal ne Yewwi Askan bi de duñu teg seen tànk ci biir stade B yéenekaay bi des soit ci rapprochement bi nga xamante ni jamono ji Macky Sall am na ko Maître Abdoulaye Wade ne nit ñi ñoo xamul rek waaye fi mu toll nii ci saison 3 la ñu nekk ci seen waxtaan yii te cérémonie tey ji bokk na ci li koy dëggal Vox Populi moom dafa delluwaat ak Guédiawaye ak xëccoo gi metti nga xamante ni moo nekk ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara yéenekaay bi ñu xamal ne gannaaw xeex bu metti bu amoon seen diggante militant yii Alioune Sall nag mujjee naa génn ni ki démb tey xamal Ahmed Aïdara nag ne ko léegi moom jàmm jeex na dama na la que ça soit Yewwi Askan bi que ça soit leader yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar tey financé yenn ci ay membres de l'opposition ñoom ñëpp laa jàkkaarloo laa la wax dootuma mayeti dara képp koo xamante ni yëkkati nga ay kàddu di ko teg sama kaw Alioune Sall ci biir yéenekaay bi ne léegi moom képp ku ma fontoo ma jaar sa kaw ba ci fumiste yi nga xamante ni ñoo ngi ci Benno Bokk Yaakaar tey jël xaalis bu takku di ko jox opposition bii ngir ñu dal sama kaw ñoom ñëpp laa la wax dinaa leen dénoncer ba noppi nag jaar seen kaw Alioune Sall ci biir yéenekaay bi di xamle de moom Ahmed Aïdara laay xamal ak gaayam yi nga xamante ni des fois ñu may provoquer sama biir kër maa ngi leen di yëgal ni képp ku tegaat sa tànk sama biir kër gii wallaay doo ko defati ndax Géejawaay gii kat mu ngi bëgg a soppeeku dootuñu nangote ay fumiste ay jaxasekat ak ay manipulateurs yoo xamante ni nii yuuxu dong lañ fi nekkee di yàq suñu der ak di ñuy jaxasek askan bii lii dootuñ ko nangooti moom Alioune Sall yemul ci loolu ndaxte mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne état bu Sénégal ci boppam laay yëgal ne bu yóbba mu jël ay responsabilités ci élection adjoint maire yi ñu jëm ndax Ahmed Aïdara gàngooram gii bëgg bëre bañ bëre force dinañ def élection adjoint maire yi ci nii nag wala ci naa te nag luñ ci góobe rek nañ ko gar source a moom ubbi xët bu yaatu jagleel ko suñu éducation bi nga xamante ni jamono ji dafa paralysé yéenekaay bi ne ku wax lii rek wax lee jamono ji ñuy wax ba léegi si suñu professeur yaa ngi grève te ni ki alxamis gi ñu jëm lycée yi nekk ci département bu Dakar bi yépp dañuy génn ci terrain bi yéenekaay bi ñu xam ne marche bu rëy le gouvernement scolaire yi nekk ci département bu Dakar bi yépp organisé fas yéene koo ànd ak professeurs yi l'observateur moom dellusiwaat ci rassemblement bu rëy bi nga xamante ni waa ànd sàmm jikko yi amaloon nañ ko niki week-end bii yéenekaay bi dañu xam ne gis nga ànd sàmm jikko yi pare nañu pour jàkkaarloog Macky Sall mi nga xamante ni dummóoyu na jamono ji coow góor jigéen yi yéenekaay bi dellusiwaat ci élection législative yi ñu jëm enjeu yi mu am ak ànd sàmm jikko yi seen rassemblement yi ñu fas yéene amal ne mënul ñàkk nag ay conséquences ci élection yi ñu jëm waaye Mame Makhtar Gueye mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la dañ cee bañatul dara dinañu jaabaa joome nguurug Sénégal gi ba ñu xam ne réew mi nag bëgguñu lenn ci wàllum góor jigéen suñu loi bi itam dinañ xeex ba daat koy voté lii moom bu yeboo Macky Sall def ko ci boppam l'info yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom del soit ci stade bu mag bi nga xamante ni mu ngi ca Diamniadio ñu nar ko inauguré bis ni ki tey ji tuddee ko Maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi ne bu nekkoon marché de jamono ji ñu ne Macky Sall mu ngay jonglé te loo ci xamul fi mu toll nii dafa mujjee njuy nag képp koo xamante ni yaa ngi doon xaar ci parrain bi ñu tuddee ko ab sportif ndax moom choisir na Maître Abdoulaye Wade ba noppi en tout cas yéenekaay bi mu ngi ñu xamal ne Macky Sall mii li mu def jëf ju rëy la tuddee gi mu tuddee Maître Abdoulaye Wade stade bii day yombal nag jege gi nga xamante ni ñoo ngi ko doon xaar ci digganteem ak baayam bii di Abdoulaye Wade yombalaat regroupement bi nga xamante ni ñoo ngi koy xaar ci libéraux yi yéenekaay bi dañu xamal ne fi mu toll nii kay Yewwi Askan bi dong ñoo dul bénéficier wu ci cérémonie bii sax nag loo ci xamul parrainage bii dafa ubbiwaat beneen buntu ndax dina beesalaat dossier Karim Wade te buñ ci jógee nag bu mu betti kenn Karim Wade mii mu jotaat ay àqam ak yelleefam ba sax mën a dellusiwaat ci biir réew mii bés bi le jour di xam ne ci biir yéenekaay bi ne en tout cas tey ji la bésu ngénte li suñu stade bu rafet bii nga xam ne moom la ñu duppee Maître Abdoulaye Wade yéenekaay bi ne ay kilifa yu mag fas yéene nañoo teew ci bés bii di ay chef d'état ay sportif ay artistes yu jóge ko ci yeneen réew ba ci suñu réew mii waaye tamit match de gala bu rëy boo xamante ni dana retrouver suñu ancien international yii ku ci mel ne El Hadji Diouf Fadiga ba ci seen xarit yi di Drogba ak Samuel Eto'o lii quotidien dellusiwaat ci traque des biens mal acquis yéenekaay bi dañoo xamal ne juróom-ñaari at a ngi nii ba ñu ubbee dossier yii dañ ko faf nag mujjee tëj te xoolal bu ñu sukkandikoo ci Aminata Touré li mu xamle woon moo di lu toll 200 milliards la nguur Sénégal gi di wër te gisagu ko waaye yéenekaay bi def ci révélation bi rëy te ñuy xamal ne traque des biens mal acquis bii la tax ñu suul coow li bokk na ci avocat wu état bi nga xamante ni ba léegi si ni jotuñ seen ak seen yelleef may sa baabu di économiste di xam ne ci biir yéenekaay bi ne
yëf yi daal dañ koo politiqué ba génn ci coow lii ndax gannaaw Karim Wade gisuñu keneen koo xamante ni topp nañ ko ba jàpp ko dugal ko ci kaso bi. critique yéene kaay ne politiciens yi day réeroo wuñu ndax diggante Karim Wade ak Macky Sall mii ma ne la saa su nekk ñoo ngi waxtaan seen biir te bési tey bi bokk na ci li koy dëggal parrainage bi nga xamante ni jël nañ ko jébbal ko baayam bii di maître Abdoulaye Wade yéene kaay bi dañoo xamante ne ku jàpp ne Karim Wade ak Macky Sall mii dañoo réeroo xamoo li ngay wax te xamoo fi ngay teg sa tànk en tout cas daal ni ki tey ji ci cérémonie inauguration bi Macky Sall fi mu toll nii mooy doxal zappé opposition bi tànn maître Abdoulaye Wade moom maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne fas yéenewul teg tànkam ci cérémonie bii 24 heures yéene kaay di ko dëggal ne du maître Abdoulaye Wade dong kay mooy absenté ci cérémonie bii ndax waa Yewwi Askan bi ñoom tam kenn du fa teg seen tànk yéene kaay bi des ci jeu bi nga xamante ni moom la Macky Sall di doxal jamono ji ne suñu stade bi jógee ko na ci mbiru sport jëm ci mbiru politique lépp nag ci doxalinu Macky Sall lay jaar en tout cas yéene kaay mu ngi laajte ne jëf ji nga xamante ni Macky Sall def na ko léegi mu tuddee maître Abdoulaye Wade stade bi est-ce que mën na indi coppite ci élection législative yi ñu jëm rawatina ci PDS ak Benno Bokk Yaakaar lii moo jar a laajte Les Échos yéene kaay ne Macky Sall daal li mu bëggoon am na ko te li mu bëggoon du lenn lu dul jubóog baayam bi nga xamante ni moo di maître Abdoulaye Wade tey ji moom la tuddee stade bii te ñëpp ci gis seen bopp yéene kaay bi ne cere ji de li ko nar a xajamal moo di maître Abdoulaye Wade du teg tànkam ci cérémonie bii waaye nag ñu ngi xaar ci moom délégation bu rëy boo xamante ne nii quand même dana ci bokk ak ay responsable yu mag yi nekk ci biir PDS yéene kaay bi des ci cérémonie bii na en tout cas lu ci mënti xew moom du lewet ndax bëri na ci ay chef d'état yoo xamante ni danañ ci teew ak ay anciens gloires yoo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ngi leen di xaar ci inauguration stade bii yéene kaay bi des ci violence bi nga xamante ni nii benn doomi journaliste bu GFM subir na ko ne xale bi daal fukki at ak ñaar la am te ñu ngi tuumaal benn commissaire police ne moom ci boppam moo fitnaan xale bii ba yaramam bi lépp yàqu waaye moom commissaire bi la ma wax moo di xale bii dafa bëggoon a sàkki sama téléphone bi lii moo tax ma làpp ko làpp yi metti waaye bàyyi xale bii nga xamante ni mu ngay liggéeyee ca GFM jamono ji porté na plainte commissaire police bii di Seydou Anne mu toll nii nag dossier baa ngi ci justice ab commissaire de police day buñ ko porté plainte xamu fa yëf ya jëm fii de la Sénégal toll baax nañu yéen ak jàmm suba ak jàmm inshallah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy mu ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy